Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM. jaajëfal leen ci ànd beeg teelu bi seen rajo Sunuker FM ci www.sunukerfm.com xibaar yi digg bëccëg gannaaw ba fanweeri simili bootoo ci benn waxtu. bokk na li gën a fës yi la xibaar des koy dooree ak candidat ak ki nga xam ne rek mooy maire bu yees bu bopp moomeel bu Kaolack di président Serigne Mboup bu coalition ànd nawle ànd liggéey daat ne yëkkati ay kàddu jagleel ko ñi nga xam ne rek ñooy askan wi di leen beral cant ak ngërëm ci jàppale gi nga xam ne rek jàppale nañ ko daa ngeen teewlu ay kàddoom ci yile xibaar buñ ci noppee daañu wax ak comité d'observation bi nga xam ne nag ñoo ngi doon saytu liite élection yi ci mel ni ONG Wanet ñoom itam daat nañuy tiré ab bilan boo xam ne jàpp nañ ñi jaar na yoon jëm ci li nga xam ne rek mooy yële élection daa ngeen teelu jàngat bi ci yële xibaar ak Cheikh Tidiane Dansokho buñ co noppee daañu wax ak divorce yu bari yi nga xam ne rek ñi koy nemmeeku ci réew ma Sénégal rawatina fii ci Kaolack ndax dossier yi takkarnaase na foofule ca diwaan tribunal daa ngeen teelu jàngat bi si yële xibaar ak ki nga xam ni mooy Boukhama Ndour ñaareelu xaaju xibaar yi ñaari ponk la doon xibaar bi ci réew lañ koy dooree toftal ci li nga xam ne mooy li ëtt yëglekaay yi xëy tey mbokk yi ponk yangoog bu ngeen taaxi loolu ñu faram fàcce ko. di leen jaajëfal janook Eli Birahim Ka ci li nga xam ne rek mooy xarale gi ñu leen ko junjee ci bopp xibaar yi lees koy dooree président Serigne Mboup bu coalition ànd nawle ànd liggéey bi nga xam ne rek mooy bopp moomeel bu yees fii ci diwaanu Kaolack daal dina yëkkati ay kàddu di beral cant ak ngërëm askanu Kaolack nga xam ne nag daal dinañu koy tabb ngir rek mu nekk seen njiit foofu lee ci bopp mairie bu Kaolack ay kàddoom yëkkati na ko di ko Junior Cissé. li ci des rek mooy wax ne comme li ma leen waxoon rek victoire c'est pour les Kaolackois c'est pas pour nous Kaolackois yi ñoom ñoo dem voté bi ñu voté nag dañu voté weddi li nga xam ne nii moom la nit ñi daan wax toujours dañu wax ne Kaolack boo leen joxul xaalis du leen woteel waaye gis nga Kaolack tey weddi na loolu ndax bu njëkk ay nit ñu daan naxaate ñoo daan daje su ay nit ñuy naxaate di dajaay nag dañuy seet ka ci dàq ka ci xaw a tane ci naxaate mais biñ gisee kuy naxaate ak kuy wax dëgg dañoo ñëw ànd ci ki leen di wax dëgg pour que ñu àndu nawle ànd liggéey Kaolack loolu rek laa ciy wax ne moom laa ciy wax ne leen li ci des nag mooy victoire bi Kaolack waaye ñokk moom ñun dañoo am sas léegi man ak conseil yi ma àndul yëpp li des nag mooy dès que ñu installé ñu wala avant ñuy installé sax ñu commencé réfléchir nan lañ mën a defaree programme bi ñu teg muy setal soqali sàmm ak ñun suñ biir tamit ñu àndu nawle ak àndu liggéey toujours dama lay répété leen ndam li ndam waa Kaolack la man dañ maa sas dañ maa yen léegi man lii sama bëgg-bëgg mooy ma partage ko ak ñoom ak sama bëgg-bëgg mooy xalaat nan laa mane li nga xam ne nii moom la Kaolack waay am yaakaar du man maa am ndam man jëluma sama bopp comme koo xam ne nii dama am ndam dama jëm ne espoir moom reposé wu ci sama kaw espoir boobu nag naa xam loolu xam ne sama réussite sëriñ yëpp la ndax ñëpp ku wax ak ku waxul yaa ngi doon sot ci kurus yaa ngi doon sot ci biti ndamul liggéeykat yi la liggéeykat yëpp ku ci wax ak ku ci waxul yëpp boo sañoon dëkk bi génn ci loxol politiciens yi même politiciens yi ñoom seen bopp sax xam nañ ne tey jii dëkk bi génn ci seen loxo ñoom ñu transformé wu nekk ay liggéeykat ndax dem nañ ba jël jeunesse bi ku politiqueul rek da nga yaakaar ne defoo dara te loolu dafa naroon a jëm ci benn dérive bu doy waar mais ñun de incha allah bu ñu yoree mairie bi amatuñ benn plan politique xam nga lan lañ am plan pour ànd nawle ànd liggéey kaw
gannaaw ki nga xam ne rek mooy président Serigne Mboup keneen ku daal di génn def ab sortie muy kii di docteur Rose Wardini bu gox yu bees daal dinay félicité ki nga xam ne rek mooy Serigne Mboup waaye itam di woo askanu Kaolack ñu daal di jàppale kii di njiit bu yees ci bopp moomeel bu Kaolack ngir rek mu mën a réaliser ay projet yi nga xam ni moom la am ci diwaanu Saloum ñu déglu ay kàddoom ci micro Junior Cissé. sant yàlla comme ni ma ko waxee woon dugg nañ ci bismillah terminé ci alhamdulilahi rabil alamin kenn gaañuwu ci kenn loru ci donc loolu moo amoon solo am naa mbégte bu rëy tamit ci campagne bi nga xam ne def nañ ko fii Kaolack may profiter ci occasion bi pour jaajëfi suma équipe bi yëpp ñi nga xam ne topp nañ ma pendant 15 jours ci quartier yëpp def campagne bu amul fenn donc maa ngi leen di remercier bu baax di remercier itam Kaolackois yi nga xam ne vraiment votel nañu ànd nañu ak ñun di remercier ñëpp di féliciter nag sunu maire bi nga xam ne mooy di Serigne Mboup liggéeykat la suma xarit la suma frère la maa ngi koy féliciter bu baax di ko tàllal loxo tamit comme ni ma tàllalee loxo ñu ànd continuer liggéey bi Kaolack nañ delluwaat nekk benn bokk ndey bokk baay joxante loxo jàppalante ndax Kaolack moo tax ñu doon def lii yëpp social moom duma ko teggi waaye dinaa xam fa ma koy defee ñi ko soxla dinaa ko continuer def ndax social ci laa juddoo ci laa màggee te moom laay continuer yaakaaruma représenté waat ba moytuwul daal dinaa leen bàyyi ñu continuer wu jóg rek jàppale suñ maire bu bees bi ñëpp ànd nekk benn continuer liggéey ndax Kaolack fañ ko bëggoon yóbbu wax dëgg yàlla defe naa ne ki fi nekk war na ko fa mën a yóbbu kon nag nañ jóg ñun ñëpp jàppale ko ñu mu mun a def mission am ci jàmm ak salaam Kaolack mën a changer nee naa leen projet bi dama ci daw dama ci dem ba jeex te dara du tax ma bàyyi ko ndax Kaolack waay ñoo ko moom kon nag dama koy génneewaat teg ko ci table bi waxtaan ceeg Serigne Mboup ndax loolu mooy solution Kaolack loolu mooy solution bu njëkk ci Kaolack donc projet 234 milliards boobu Serigne bu soobee yàlla dinañ ko génnee teg ko ci table bi ma waxtaan ceeg moom ñu jox ko askan wi ndax askan wee ko moom duñ leen ko xañ. gannaaw kii di docteur Rose Wardini li jëm ci wàllum département bi nag résultat ya provisoire ni ñi nga xam ne rek ñoo fare ci ànd nawle jàpp nañ ni ñoom seen candidat moo jël raw gàddu gi waaye geneen wàll ga ñoom itam ñi ngi savourer seen victoire kii di ñooñi Pape Demba bi tey buñ sukkandikoo ci Insa Diouf bi nga xam ne rek moom jàpp na ni moom Pape Demba mu daal di nekk ci bopp département bi fas yéene jiite loolu di conseil départemental leneen lu mu ñaaw lu mooy propagande bi nga xam ne nag nemmeeku na ko ci résultat provisoire ñeer ci nga xam ne nag mooy geneen wàllu ko Insa Diouf ay kàddoom yu teewlu ko. gannaaw bañ féliciter tous les militants et militantes de la coalition Benno Bokk Yaakaar mosawu leen coono métti lu aussi li nga xam ne moo ñu dal ci commune bi parce que benn baat la woon benn programme la woon benn candidat la woon parce que Modou Ndiaye Rahma ak le président Pape Mademba Bitèye ñoo porté woon la confiance du chef de l'État li am depuis boobu ba léegi ça fait presque 24 heures ñu ngi xool di diagnostiquer di saytu lan moo waral li nga xam ne xew na Kaolack njàngat gi nag pareegul mais bi ñu déggee ay nit génn ne ñoom ñoo gagné le département ñu taxawaat nag pour ne nañ bàyyeegum loolu pour tontu pour leeral askan wi li xew mooy Kaolack 14 communes la dans le département ci 14 communes yi lu mooy commune Kaolack ak commune Kahone communes yi des yëpp j'insiste et je persiste ki nga xam ne moo ko gagné mooy le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar Pape Mademba Bitèye président du mouvement CREM ñun en tant que élément CREM nag ñu war a indi pour rassurer nos militants ñi nga xam ne yéen a ngi di dégg ñuy jubiler que ne la victoire est acquise et que le président Pape Mademba Bitèye sera porté à la tête du conseil départemental de Kaolack gars yi nag li leen réeral aussi day yomba xam parce que bëreet nga yuuxu dafa am leneen lu muy niru te li nga xam ne moom la Kaolack waaye war a xam mooy dañuy faral di wax ne Kaolack soo ko gagné nga département bi mais loolu da nga ciy boole ci taux de participation bi maanaam ñan ñoo wote tey Kaolack su defoon tey par exemple 250 000 électeurs li ñu jàpp mooy que ne téeméer boo jël li jàpp ba kawe ci ñeent fukk ak juróom la yem ñoom ñoo bokk ci vote bi maanaam taux de participation bi 45% la 45% yooyu candidat yëpp ñoo ko séddoo ci vote bi mais soo génnee ci département bi nga xam ne dañuy jàpp que ne électorat bi dafa rëyul ñoom seen taux de participation li gën a tuuti c'est 60% te soo jëlee les 12 communes sur 14 yëpp Pape Mademba Bitèye moo ko gagné largement ba tax na les procès-verbaux yi nga xam ne jot nañ ko sunu mandataires yi indil nañ ko li ñu constaté mooy que ne on a gagné les élections ku mu neex nag wax mais je crois que page boobu tourné nañ ko.
gannaaw Insa Diouf dañuy wax rek ak ki nga xam ni mooy candidat ànd nawle ànd liggéey Youssouf Ahmed Bengelloune bi nga xam ni moom la ñu tabboon ci bopp département bi moom itam daal dinay amal ak janook taskatu xibaar yi di programme li nga xam ne rek mooy victoire am waaye itam di invité ki nga xam ni mooy Pape Demba bi tey mu daal di nangu ni rek lajj na ci yële élection départementale ki nga xam ni mooy Youssouf Ahmed Bengelloune ay kàddoom dénk na ko Junior Cissé. pour rek la gën a fësal suñu victoire bi ñu am ci Benno Bokk Yaakaar fii ci Kaolack la coalition ànd nawle ànd liggéey ginnaaw bu mu leen dóoree métti ci commune bi noonu la leen wulli yu métti ci département bi ñoo ngi am 60% ci élection yi ñoom amuñu lu dul 20% ci commune bi xamuñu naka lañ mën a def ba gagné élection yi mënuñu muusa ko waane ba gagné élection commune yi nga xam ne ñoo constitué département bi à part commune Kaolack bi nga xam ne dañ ko gagné ba mu leer commune yooyu Benno Bokk Yaakaar juróomi commune la ci gagné yeneen commune yëpp da ko perdre donc dama ne suñu ndam suñu victoire jeunesse bi victoire population Kaolack bi duñ ko nangu ku ko confisquer may demandé sama frère Pape Demba bi tey na nangu ne ndaw yi màgg nañ ndaw yi xam ne luñ bëgg ndaw yi daan nañ ko na nangu. ba tey ci li nga xam ni mooy élection locale yi weesu ci 23 janvier bi ñu génn comité d'observatoire bi nga xam ne nag ñoom itam daal dinañu saytu lii de élection yi lu ci mel ni ONG Wanet ñoom itam nee nañ lii di bilan bi dal na xel ndax bu ñu sukkandikoo rek ci région ba Kaolack lu jëm ci wàllum violence ak verbal ak lii di physique jàpp nañu même naam sax bu dee am na taxu ko bari par rapport ak yeneen régions yi bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne rek mooy njiitu comité boobule di Malick Ba bi nga xam ne nag moom itam daal dinay woote waat rek beneen atmosphère bu gën a mën a ñoŋ ci wàllum élection fii ci biir réewum Sénégal Cheikh Tidiane daa soxoo ci yaatal gi. élection gox-goxaat yi amal nañ ko dimanche yem ak 23 janvier waaye nemmeeku woon nañ ay tension pré campagne ak campagne bi waaye waa comité d'observatoire ànd ak waa ONG Wanep daal dinañuy def ay jéego bu ñu sukkandikoo ci kàddu Malick Ba di président groupe riposte et de réponse aux violences électorale. am na jéego yuñ ci defoon sax parce que ci biir campagne bi am na ay jafe-jafe yuñ ci déggoon bañ ko déggee jóg nañ dem ci kilifa diine yi ñu dem aussi autorité administrative gouverneur préfet ñun ñëpp waxtaan ak ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo seex mbir mi langue politique bi waxtaan ak ñoom te gis nañ ne am na jàmm joo xamante ni ñëw na te loolu lu am solo la. muy wéyee di ay kàddoom moom Malick Ba gannaaw bam ñu xamalee ne amul benn jafe-jafe bu ñu nemmeeku ci élection yi fii ci diwaanu Kaolack. dégguñ fenn foo xam ne jafe-jafe am na fa loo xamante ni mën nañu wax ne mën na yàq mbirum élection yi parce que bu équipe bi nga xamante ni ñoo waroon a liggéey ba nga xam ne matériel électoral bi ñëw def nañ muy administration carte yi ñu ngi ci bureau de vote yi nit ñaa ngi voté normalement. ay kàddoom yu mujj muy sàkku jàmm ci ñi nga xamante ne ñooy candidat yi. waaw ñun de li ñuy wax mooy lu dul jàmm ko gën. bu élection yi passé dañuy dundaat beneen dund te ñoo bokk lépp te foog naa ne amul kenn ku namm di commencé mbir di tabaxaat parce que am na lu ci yàq élection gox-goxaan pour fexe ba nga xam ne jiital ñoo xam ne la dañuy tabaxaat wala motali tabax bu fa seen naataango def kon. ci fàttali lu toll ci juróom-ñaari coalition ñoo doon jongante ci commune bu Kaolack waaye tendance yi lu mu wane mooy coalition ànd nawle ànd liggéey moo daal di jiitu ci raw gàddu gi. Cheikh Tidiane Dansokho ba tey ci li nga xam ne rek mooy lu tukkee ci wàllum électoral yi élection locale yi waaye itam jàngat bu yaatu bi nga xam ne rek suñu naataango bii di suñu yoxo si seetaat dina koy def jëm ci li nga xam ni moom la campagne bi déroulé ba ni mu jeexee ba ci sax jour vote yi waaye itam di lancer appel ñi nga xam ne rek ñooy autorités yi administratifs yi ñu daal di jàngat ci li nga xam ne rek moo daal di xew niki 23 janvier atum 2022 ñu teewlu ko ci micro RMK. nam sax su fekkee ne nemmeeku woon nañ ci ay coow yu mitti ba ci sax am ñoo xamante ni daal dinañ ci jàppante bay xeex élection locale yi rawatina fii ci diwaanu Kaolack daal dina jeex ci jàmm wante rek buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ni bokkoon nañ ci élection yi amoon na ay jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ci Rose Wardini doon candidat bu coalition gox yu bees. wax dëgg yàlla ni mu demee moom desoon na lu bëri ndax ñu bëri jotuñ seen carte ensuite chamboulement amoon na tamit ci bureau de vote yi ndax léeg-léeg nga ñëw fii ñu ne la mandataire bi nekk fi représentant yi waruñu nekk fii jaxasoo bi daal amoon na bu baax waaye ñu sant yàlla rek comme génn nañ ci ak jàmm. njiitalub coalition ànd nawle ànd liggéey ci commune bu Kaolack moom daal dinay sàkku rek gannaaw ba mu wootee ba pare ci ñii di autorité administrative yi rëq-rëq yu nu mel ñu daal di koy corriger ci yeneen i élection yu ñu dëgmal. organiser élection dafa jafe malgré am na ñu am lu leen naqari ñi ngi ñaan ñoom ñu rek
régler ko wala ñu jàngat ci pour que mu deñ ndax réew yi ñu dendal yëpp wax dëgg yàlla chaque année ñu wote te doo fa dégg jotuma sama carte jotaatuma sama carte loolu war nañ ko mën a régler définitivement pour Sénégal. Aminata Touré doonoon ilimaanu jëwriñ ci nguurub Macky Sall daal di xamle sax ne lim gis mooy gën a dooleel démocratie réewub Sénégal. Nous avons eu aujourd'hui le plaisir de venir accomplir notre devoir de citoyen ici et je voudrais lancer un appel à tous nos concitoyens pour qu'ils en fassent de même parce qu'une démocratie ce qui la nourrit c'est justement la participation. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bu commune bu Kaolack Mouhamadou Ndiaye Rahma gannaaw ba mu wootee moom moomee jàppoon na ni gagné na élection yi ba noppi rawatina ci centram. su tey bii nag la boo xam ne dañ cee war a wone ne ñun ñëpp bëgg nañ suñu bopp bëgg nañ suñu dëkk yi pour jéem a tànn li nga xam ne jàpp nañ ne moo war a doxalaat Kaolack feeg juróomi at. fi ma wootee moom bu fekkoon na foofu élection yi foofu la élection bi yem mooy ne élection bi jeex na. élection locale yi daal di wees ñu nemmeeku ci woon coow lu métti waaye itamit xiiroo beeg ŋaayoo bi daal di ciy am ci diwaanu Kaolack nag ñu gis ni commune bu Kaolack résultat provisoire yuñ am kii di candidat bu ànd nawle ànd liggéey Serigne Mboup moom moo ci jiitu département bi nag naam su fekkee ni Ahmed Youssouf Bengeloum ak kii di Pape Demba Bitèye ñu ngi koy xëccoo ku nekk di yuuxu ne moom moo gagné résultat définitif yi moom la ñuy xaarandi. Suñuy Kër FM. ñeent fukki simili ak juróom benn moo bootu ci benn waxtu dañuy daal di jeexal pàcc gu njëkk gi ak tas yu bari yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal lu ko waral ana lan moo tax waaye tam lan lay jur ci ñi nga xam ne rek ñooy way dencante yi lan moo ko sabab jàngat bi ak bu xamandoo. jamono ji ñu nemmeeku ne sëy yi day yomba tas ci diwaanu Sénégal oustaz Souleymane Diop di ñëwaat ci li ni mel. ñaari way dencante bu dee yàlla dafa àtte ñu dem ba mënatuñu déggoo yàlla ci xereñeem moo jël baat dénk ko góor moom mooy wàcc jigéen du wàcc tabaarakallahu bu fekkee ni dañoo ànd ci farta si yàlla ak sunnas Muhammad ñu dem ba seen déggoo ci wàllu kër mënatul nekk mbaa soxna si bëgg na ci génn ak num ca bëgg a génne takk seen sëy ci lislaam seedee ko lislaam ñooñu moom lislaam mooy tas seenub sëy wax dëgg yàllaat tribunal du ko tas bu ko tasee wérul bu ca iddawoo day fo bu ca jugee amaat jeneen jëkkër di sëy mi ngi njaaloo lu ca juddul leerul muy xamle ne naam sëy dagan na waaye itam tas dagan na li ko jaaxal kay mooy tasub léegi ni mu bëree ak na nga xamante ne moom la ñu koy defee te du am benn njeexintal. amaa nag divorce dina am alquran ne na fa talliquhunna li iddatihinna bu ngeen def wàccati jigéen ñi divorce dafa am période bu ngeen leen di wàcc ko ci iddaam bëgguñu mu fekk ko ci xaml ëmb du tee nag dana wér bëgguñu itam mu fekk ko ci règle ñu bàyyi ba mu laab rek ndax boo ko fekkee ci beneen état da ngay guddal règle am bu fekkee ku góor ki moo ko wàcc ci coobareem itam mu jëf sart yiñ ci gàlloo ndax itam ay nit bu ñu dencantee te doom sosu ca bu ñu tàggooyee itam am na nu ñu war a doxale amaa nag bu fekkee ndaw si moo bëgg a xëy génn ci sëy bi sariya wutal na ko fu muy jaar dafay def xilaax dafa taqliq bi ñuy def mooy summeeku am na waaye itam summeeku bu ko ku góor ki nangu bu tee li nga ko joxoon rek sëy bi tas. àdduna itam wax ci li nga xamante ni moom moo di baara yéegoo ana lan moo ko waral ak nan la war a demee ba rek li ni mel mun a antu. ay jamono lu ñu fi daan wax muy baara yéegoo tàggoog sa waay ñetti fase foyoo yu ngay gis rek lu yëngu rek nga dagg saaga wàcc moom itam lu yëngu rek mu tàccu ngeen di fowe buum gi ba am ñetti passé yàlla yar leen ni baax da zawji waaye itam booba bu sëyaatee sëy booba bu ca tasee du la dagan lu dul sëy booba moom dafa ànd ak jëkkër ja lu dul payam zakkaru ku góor ka daf ca tabbi waaye baara yégoo boo xam ni sa xarit sax mën na ñëw ni takkal naa la ko ñu def une semaine mu wàcc ko nga jëlaat loolu amul ka muy sëyaatal da koy xam dañuy ànd sëy loolu yëpp bu ko lislaam defee rek fonk sëy moo tax. réewum Sénégal takk mel ni tulleeg Mali waaye itam tas desul ginnaaw li ni mel a tax ba ñu toog ak oustaz Souleymane Diop xelam màcc lool ci diine moom moomee ñëwaat na rek ci li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci sëy yi ak li nga xam ne mooy tax ba rek muy gaaw a tas muy si ñaaxaali rek waaye dencante yi ñuy yërëmante bu ko defee rek yenn jafe-jafe yi dootuñ ko amati ci néegub sëy. canta ngërëm ñeel na ko moom xamandoo ci élément bu am solo boobu nes kiis ñu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi.
ñeent fukki simili ak juróom-ñeent moo bootu ci benn waxtu xibaar yi ñaar pàcc bi mujj gi lañu koy daal di doore ak xibaar yi biti réew dañ koy daal di teewlu ci biir sunu Kër FM. leen ak jàmm seen xibaar yi biti réew dañu koy doore foofu le ca Burkina Faso ak coup d'état ba nga xam ne nag moom lañ fa daal di am niki dibeer gi ñu génn ki nga xam ne nag mooy Christian Kaboré ak armée ba bu doon sëy jàpp nañ ni tas na ndax li nga xam ne rek moom mooy njiitu réew ba fi nekkoon gannaaw kii di Blaise Compaoré moom kii di Kaboré lañ daal di tegoon ci ki nga xam ne rek mooy bopp réew ma ci atum 2015 waaye jamono ji boobule dëkk dafay jànkuwante ak lii di ay groupe jihadiste foofule ci suuf sa ci loolee niki dimanche rek jàpp lundi ay militaire daal dinañuy génn ca télé national ba di xam ne ni kooku di Marc Roch Kaboré moom itam nekkatul njiitu réew ma ndax l'armée ba nangu nañ ko ci ay loxoom fas yéene indiwaat lii di ordre constitutionnel foofule ci ab délai bu gàtt waaye itam di xam ne ni daal dinañuy tëj yooyu la frontière fas yéene dissoudre li nga xam ne rek mooy gouvernement ba ci sax lii di assemblée nationale ak suppression jëm ci li nga xam ni mooy constitution bi nga xam ni moom njiitu réew ma coppoon na ko ay coppite yu bari. xibaari biti réew dañu koy wëyal dem ca diwaanu Cameroun nga xam ne ab bousculade lañu fa daal di nemmeeku ca stade Olembe bi nga xam ni rek ma nga foofule ca diwaanu Yaoundé tax ay doomi aadama yu bari daal di cay ñàkk seen bakkan na ci ab bousculade boo xam ni ci ab buuxante boo xam ne nag daal dinay am niki démb diggante match Cameroun contre Comores jëm ci li nga xam ne rek mooy huitième de finale yi juróom-ñetti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan ci juróom-ñetti yooyu sax am na ci ko xam ne go nekk juróom-benni at la am bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne nag moo bàyyeekoo foofule ca l'hôpital ba gën a jege boobu le stade ci loolee sax ab émission télévisée daal dinañu koy amal foofule ca Cameroun te xam ne ni nag ñii di autorité yi ngànk wàllum confédération africaine bu football di CAF ñi ngi topp boobule situation ñeel ñi nga xam ni nag ñooy blessé yi ak ñi ñàkk seen bakkan. xibaar bi ci réew dañ ko daal di jeexalee ak réewum RDC bi organisé li nga xam ni rek mooy état généraux yi foofule ci communication jëm ci wàllum média bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni rek mooy Patrick Mayouya di jëwriñ ju ñu dénk wàllum lii di communication jëm ci wàllum média bi daal di rek gestu li nga xam ni moo jëm ci wàllum rétrospective ci li nga xam ni moom la presse bu RDC di doxalee foofule waaye itam ak ay perspectives yoo xam ni jot na ko dégager ba ci sax ay moyens jëm ci wàllum dialogue proactif ak inclusif maanaam lënkale ñëpp rek ñi yëngu ci wàllu média ñu mën a xool naka la ñuy saytoo ba defar traitement de l'information jëm ci ère numérique waaye itam enjeu yi nga xam ni am na ko jëm ci wàllum développement durable ci ab tomb bu mu doon waxtaanee jëm ci états généraux lu toll ci téeméer ak juróom fukki participants ñëwoon nañu teewee boobu leen ndaje ba doon am foofule ca province association ñeel ñi di taskatu xibaar yi nga xam ne nag seeni bakkan léeg-léeg day nekk ci xortu gerte bu ñuy def seeni liggéey ci yenn diwaan yi nekk foofule ci RDC moom Jean Chrétien Ekambo di ab spécialiste jëm ci li nga xam ne wàllu communication teg na ay perspectives yi nga xam ni bu ci nguur ga sukkandikoo daana mën a ñoŋal lii di wàllu média ba ci sax journaliste yi mu ngoog xibaar bi ci réew daal dinay buur cant ak ngërëm ñeel na leen. daañu daal di rek taax lu tuuti ñu dikk rek ci ak yéen ci li nga xam ni mooy xibaar yi tàggat yaram. xibaar yi tàggat yaram dañu koy dalal moom coach Abdoulaye Senghor maa ngi lay ziar. delloo ziar soxna Ndeye Marie. waaye nga am jàmm. ñu ngi sant alhamdulilah. ay jeex xibaar yi tàggat yaram am na lu fi gës a fës biir réew ak biti réew. mi ngi doonee xabaaru tàggat yaram des mën na koy do rek tañeer bekk li nga xamante ne moom mooy xew-xew bi ak jongante bi nga xamante ne nar na dox diggante Sénégal ak Cap-Vert nag waaye laata loolu nag dañ jàpp ne ki nga xamante ne moom mooy Ismaïla Sarr di ndawal Sénégal boobu nga xamante ni mu ngi doon évoluer fële ca diwaanu Watford nag moom mi la gannaaw sax ab blessure bu yàgg ba mu daal di contracté ci biir équipe am boobee nag daal dinay deltuwaat daal di fekk ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay naataangoom fële ca Bafoussam nag mu mel ni que moom Ismaïla Sarr daal dinay taxaw temb rek pare ngir rek daal di sóobandi ci compétition bi ni mel di fàttali rek moom Ismaïla Sarr daal dinay gaañu woon ci ñaar fukki fan nag ci weeru novembre nag muy blessure bu yàgg loolu nag di amu jëlale kon ci clubam bale di Watford nag moom Ismaïla Sarr jamono ji commencé na sax li nga xamante ni moom mooy entraînement ak
équipe bu Sénégal. beneen joueur ba nga xamante ne nag daal dinay def retouram ci biir terrain yi di Moussa Wagué nga xamante ni moom mi leen di évoluer fële ca diwaanu FC Barcelone moom itam daal dinay commencé waat entraînement gannaaw blessure bu yàgg nag ba mu am mu daal di koy éloigné terrain yi lu mat fukki weer ak ñett nag moom Moussa Wagué nag jamono ji tembe mu ngi daal di évoluer fële ca FC Barcelone gannaaw sa prêt bi nga xamante ne moom moo ko yóbboon fële ca PAOK ca fa mu jëlee woon blessure boobe ñu daal di ñëwaat ci jongante ba nga xamante ni nag ni ki ni tey nag nar na dox diggante Sénégal ak ñii di waa Cap-Vert nag Aliou Cissé nag naam sax daal dinay am joueur am yi au complet nag waaye nag daal dinañu nemmeeku ci biir boobule groupe absence kii di Pape Matar Sarr ak Bouna Sarr nga xamante ni nag daal dinañu amee ay gaañu mu mel ni que rek ñaar ñooñu duñ bokk ci boobule jongante waaye nag keneen ku dul bokk ci boobule jongante di Cheikhou Kouyaté moom nag ab cumul de carton rek li la daal di am rek tax rek tey dañ ko daal di remanier nag bokkul ci groupe bu war a janook ñii di waa Cap-Vert Sénégal Cap-Vert boobule sax ñu daal di koy jàpp ni ngi tey bu 16h jotee beneen huitième de finale dana dox diggante Maroc ak ñii di waa Malawi ñoo ak yéen ci résultat démb ci wàllu huitième de finale jàppale ni Gambie nag daal dinay amal qualification bu njëkk nag ci quart de finale Coupe d'Afrique des Nations gulet nag moom Gambie di bokkandi ci compétition bi ni mel nag ni ki démb nag gannaaw sax ba nga xamante ni daan nañ ñi di waa Guinée Bissau nag moom Gambie daal dinay qualifié mu doon qualification bu historique nga xamante ne nag moom Gambie ci participation bu njëkk rek mu daal di wutali lii di quart de finale beneen huitième de finale doxoon diggante Cameroun ak Comores nag daal dinay gis ndamu ñi di waa Cameroun nga xamante ne moom mooy pays hôte nag ñaari bal ci benn soxna Ndeye Marie Dabo dañuy wéyandi xabaar yi fële ca diwaanu Tugal nag waxandi championnat européen nag ak résultat yi nga xamante ne moom moo daal di tukkee nag niki weekend bi jàppale ne ca diwaanu Espagne nag FC Barcelone daal dinay am ndam ci kaw Alaves benn bal ci dara nag ca diwaanu Angleterre ngeen baal ma ñii di waa Liverpool daal nañ am ndam ci kaw Crystal Palace ñetti ball ci benn nag ca diwaanu Espagne ba tey Real Madrid daal dinay tembo ak Elche ku nekk am ñaari bal Athletic Bilbao moo am ndam ci kaw Rayo Vallecano benn bal ci dara Real Sociedad daal di tembo ak Getafe kenn la kul caaxi ni kii ni tey nag ñu nemmeeku nag ca diwaanu Belgique nag Royal Antwerp dana la lekk Saint-Truiden bu 17h45 jotee Genk dana la lekk Ostende bu 20h jotee Sporting Charleroi dana la lekk Cortis bu 20h jotee muy ay jongante yi nga xamante ni moom lañ daal di nemmeeku ni ki ni tey soxna Ndeye Marie xabaar tàggat yaram daal di ne buur cant ak ngërëm ñeel na la. cant ak ngërëm ñeel na ko moom coach Abdoulaye Senghor ci li nga xam ne rek mooy xibaar yi tàggat yaram di dafa dellusiwaat sax bu 16h jotee moom ak naataangoom di Junior Cissé ngir dégte leen li nga xam ne rek mooy en direct fii ci Sunuker FM lii di match Sénégal Cap-Vert nes kis ñu dikk ak yéen ci ponk bu mujj bi. ponk mujj bi ci yële xibaar li ëttu yëglekaay yi xëyee tey dañ ci ànd ak Junior Cissé. dolli nag jàmm bàyyi na nga ca gannaaw ay jàmm wante mu mel ni que ni kañ jàmm amul ca frontière bu dox ci diggante Sénégal ak Gambie ndax jàppal ñii di rebelu MFDC yi ak l'armée bi ñoom ñoo fa doon jàppante waral ba ñaari militaire daal di ñàkk seen bakkan benn rebelle itamit daal di nañ koy wàññi ci ñu gaañu yéenekaay bii di Vox Populi moo ñuy xamal li nu mel Le Témoin quotidien naan ñu foofee sa Gambie ñaari soldat daal dinañ leen di wàññi ñu ñàkk seen bakkan mu doon ab mbir boo xamante ni jéggi na dayo lool yéenekaay bi di L'As naan ñu l'armée bi ñoom ñoo def communiqué bi niki démb ñeneen ñoo xamante ni daal dinañ ñiy def communiqué ñu ngi ci biir yéenekaay bi di Sud Quotidien mu ñuy xamal ne gannaaw sax ba nga xamante ni ñoom ñoo ñee bennoo daal dinañ leen di wulli yu métti ci gox-goxaat yu bari ñeel élection locale yi daal dinañuy génn janook taskatu xabaar yi ñoom ñoo ñee di yuuxu seen ndam jàppal yéenekaay bi di ñu xamal ne El Hadji Mouhamadou Kassé doon ministre conseiller ci wetu njiitu réew mi Macky Sall daal dinañ xamle ne ci 43 département fanweer ak ñaari Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo yóbbu raw gàddu ga ca yeneen juróom-ñaaree ca des moom tendance bi Benno Bokk Yaakaar lay xeeñ maanaam ci gàttal boo moyul seeni nit ñoom ñoo fay toog yéenikaay bi di L'As naan ñu Benno Bokk Yaakaar kañ jamono ji ñu ngi yëkkati seeni loxo xoggali ko mbagg di tàcc du fecc seeni victoire ci fukki région ak ñeent yi ñoom Benno Bokk Yaakaar jàpp nañ
ne ñoom ñoo gañe fukk ya ci biir Sénégal gépp yéenekaay bi di Source A di ñëw ci kàddu pa ñi nga xamante ni moom moo di waa Benno Bokk Yaakaar journal bi jàpp sax ne nit ku jaaxaan di saw la deful lenn lu dul saw boppam ndax noonu lañu ko xamalee mu naan ñu ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ñi yuuxu victoire ci élection yi nga xamante ni moom lañ génn ñoom ñooñee dañuy déliré ndax jàppal yéenekaay bi di Le Mandat mi ngi koy dëggal naan ñu Yewwi Askan Wi kañ ñoom ñoo tagg buumu jàmm bi ndax daal dinañuy imposer ab rapport de force kii di njiitu réew mi Macky Sall yéenekaay bi di 24 heures naan ñu mbir mi kañ ñaani bañ naa la tudd ndax ñu bari ci nitu njiitu réew mi Macky Sall dañ leen wulli yu métti ci seen gox-goxaat yi bokk na ci ñooñee yéenekaay bi di enquête di ñu ko xamal Amadou Hott kii di Abdoulaye Diouf Sarr Zahra Iyane Thiam Oumar Gueye ba ci Aïssatou Assome Diatta ñoom ñooñee ñu yeew kottu kondong daal di leen di wone fii muus du fi naanee ñeex keneen ku naanul ñeex ci diwaanam du kenn ku dul Idrissa Seck yéenekaay bi di Les Échos di ci xëy niki tey naan ñu Idi boo moyul dina perte Thiès ci anam bu ñaaw loola yéenekaay bi di La Tribune naan ñu mbir mi kañ du Thiès kese ndax mburoog soow jamono ji ci comment la nekk moo xam jiitu réew mi Macky Sall mbala Idrissa Seck jamono ji xamuñ fi ñuy teg seeni tànk ndax ñii di kujje politique yi dañ leen wulli yu métti askan wi daal di leen di woon ginnaaw wulli yooyee réew mi quotidien daal dina ciy ñëw naan jamono ja nga xamante ni ñoom bennoo ñu ngi yuuxu lii di victoire jamono ji défaite mooy xeeñ mu mel ni que ne yemul ci défaitu bennoo rek ndax La Tribune mi ngi ñuy xamal naan bukki bu màttoon njiitu réew bi Abdoulaye Wade jamono ji moo màttu njiitu réew mi Macky Sall maanaam mi ngi jeexal askan wi ñu ngi koy won ne doyoon nañ ci ñoom yéenekaay bi di Direct News di jox kàddu kii di Gaston Mbengue mu naan askan wi doyalul ci njiitu réew mi Macky Sall wante ñaka wéen ñoom ñoo doon ay vautour maanaam ci gàttal ku ci mel ni Mahmoud Saleh Gaston di ko joxoñ baaraamu tuuma ne luy jig njàkk mooma ndax moom moomee di Mahmoud Saleh moom moo dul digal njiitu réew mi Macky Sall lu baax ci mim réew Gaston Mbengue jàpp ne moom moomee Mahmoud Saleh poosam dong la fi toogal élection locale yi ba tey ci biir yéenekaay bi di L'Exclusive mu ñuy xamal ne jamono ji kañ ndaw ñi daal dinañuy wone seen bopp rawatina ci seen moromu ndaw yi nga xamante ni déposé woon nañ candidature ñeer élection yi nga xamante ni daal dinañ koy génn yéenekaay bi naa ñu scrutin bi kañ doon na lu favorable lool ci ñii di jeunes yi ñoom ñooñee jeunes yi sax daal di fiy déjjati paa yu màgget yi fi nekkoon mbala sax ñi nga xamante ni politique rek lañ defoon seen métier yéenekaay bi naa ñu jàppal Ahmed Aïdara sa Guédiawaye Maguette Ndiaye ca Ngor Adi Diaw sa Ndofane Souleymane Camara Sicap Liberté mbala sax Boubacar Ndaw ak kii di Bara Gaye sa Yëmbal Jamil Sané sa Parcelles Assainies Birame Souley moom boo fa demee Thiès moo fa jël raw gàddu ga Khady Mayo Koor ca diwaanu Golf Seydina Issa Laye Samb daal di teg loxo diwaanu Yoff mu mel ni que ni gone yi daal di nañuy wone seen bopp ku wone boppam ci anam bu jéggi dayo mi ngi ci biir yéenekaay bi di L'Observateur mu ne ab affaire de mœurs lañ daal di am niki tey ab ndaw soo xamante ni dafa jël lii di kërub njaatigéem bi maanaam patron bi daal di koy soppi bistro ndax jàppal moom moomee soxna si dafa jël ab doomam boo xamante ni juróom-ñeenti at kott dongo la am mu daal di koy def ab prostituée maanaam ci gàttal di ko jaayloo boppam moom moomee di akama doon bokk ak néeg kii di doomam bi daf ko jël jàngal ko lépp loo xamante ni pratique sexuelle la ba noppi góor gu ñëw mu daal di koy jox daal di encaisser lii di xaalis bi mu ngoog chaque jour nga dégg lu bees Ndeye Marie Dabo te yët ba subaak jàmm. cant ak ngërëm ñeen la ko moom Mouhamadou Signor Cissé bi nga xam ne rek moo ñu doon tënkal li ëtt yëglekaay yi xëy tey di ponk mujj ci la xibaar di ko jaajëfal bu baax a baax moom Eli Birahim bi nga xam ni moo fare woon ci xarala gi di leen jox dig daje ci kanam bu 16h jotee rek ci diggante match Sénégal Cap Vert ci kanam tuuti lay doon di leen ñaanal cant ak ngërëm di leen ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf. Écoute les cannes du rubrique bu yees tàkk bu leen andil fii ci rajo Suñu Kër FM.